ñëw si làmb ji ndax yaa ngi jëflante ak ay mbër. waaw maa ngi jëflante ak ay mbër moom. waaw parce que man boo ñëwee fi man li nga ma wax rek laa lay defal li nga ma waxut du sama yoon nekku si. waaw. kon bokkoo ci maanaam ñi nga xamante ni làmb day am ñu gën naan di way daan di way def nii. non loolu moom bokkuma si. yaa ngi dégg ndax nee nañ boo toogee ci télé am na loo xam ne bul ko wax am na loo xam ne boo xamee waxal même sax mën ngaa xam te doo wax ndax lamb dafa doy waar ndax lamb mën ngay defal nit ki di ko defal ba jour ba ñu walbati ko ndax ci lamb ci jour bi lañ koy walbati. maanaam loolu itam bëgg nañ see ñëw parce que dañoo gis la daan am bu njëkk parce que mbër dina yor victoire bu ci jouru làmb ja ñu nangu ko moo tax des fois itam comme li nga wax ni itam tey ci itam da siy baax. waa lamb boo ko gisee rek tey la ak dal te xam li ngay def ndax lamb da ngay dem ci sëriñ mu ne la gàddul naa la ko te jour ba gis nga boo déggee ñu naan gàddul naa la lamb bi kooku da ngay fanaanook moom waaye da ngay wax nit ne gàddul naa la ko nga jël xaalisam lekk ko te bu guddee nga tëdd nelaw te demewul noonu boo gisee nga ne lamb nit di nga ne ko assuré naa la ko da ngay fanaan ci moom di def li ngay def ba bet set yaa ngi dégg bëccëg ga sax doo am jot man loolu laa xam ci lamb te lamb itam boo demee ba ca jour ba dañ koy walbati ndax mën nga am ndam ci kii bi ci affaire bi niñ koy ci préparation bi yow nag di nga xam ne am naa doole trop waaye am na loo xam ne comme ça ni sëriñ yi rek dañoo doy waar ndax yow da ngay dem ci nit tey jii lu mu nekk mbokam boo ko waxee ne liggéeyal ma ko mu liggéey ko te demewut noonu gis nga nit bu ñëwee fi yow sax andi mbokam wala keneen ne ko defuma ko man wala bu boobaa nga takk ci kawam sax ba mu xam ne kii dakat takk na sama kaw kon bu ko defee moom du ñemeti sax dem fen ndax xam na ne yaa ngi koy gis noonu la demee nag lam dafa doy waar ndax man dem naa ci nit mu ne ma lamb bi dama leen di defal lamb ji bu ngeen demee bu ma leen waxee ne toj leen lamb ji ngeen toj ko ma ne ko loolu duñ ko def ñun ndax lamb dafa doy waar. maanaam kon su ma la laajoon diggante Modou Lo ak Siteu lan nga ma ciy wax. waa diggante Modou Lo ak Siteu loolu jotagul ndax nee na lu jot yom yaa ngi dégg man nag Modou Lo mooy sama mbër man Modou Lo mooy sama mbër waaw xëy na nag xawma waaye man mooy sama mbër man. kon day am combat ngay def ay ñaan. waaw man daal di li ma xam dinaa ko ñaanal suur ba daal dinaa ñaan li ma mën dinaa ko ñaan. mais bu la ay nit woon tey ña nga xam ne dañoo bokk ci côté Modou Lo ngir nga liggéeyal leen ci loo wala ay nit woo la ne ci côté Siteu pour nga liggéeyal leen ci nan nga ban taxawaay nga ci. waa nit pour nit bu ma woon tey pour Siteu man loolu dama koy wax ne man loolu man sama Modou Lo mooy sama mbër mënuma laa defal loolu ndax man sama mbër mooy bëreeg yow kon bu ma la defal loolu rek nee naa la dama lay fen Modou Lo mooy sama mbër kon bu ma defee loolu def naa lu ñaaw ginnaaw sama mbër day bëre naa ko ñaanal rek mu am ndam loolu laa si xam waaw. ni di nga ko may ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan to mënaguñoo jot ci yow lan nga leen di baaxee la nga xam ne buñ ko wuutee mën na leen fengal lu bari mooy itam mën na leen a defal kaaraange ci seen yaram lan nga leen di baaxee. waaw boo gisee loolu nga wax ko yow sax moo tax yaa ngi dégg ak yàlla suñu borom waaye bu fekkee ne yow sa loxo daa bon comme ça nii rek loo yor ci sa loxo yaakaar boobu day tas yaa ngi dégg nan lañ koy waxati sax. sax yooyu kii dañ ciy yàgg mooy xob yi ci suuf. xob yi ruus ci suuf waaw. xob yi ruus ci suuf dañ fa yàgg xob yooyu for ko nga ne naam lay nga for ko boo demee dem ko ba mu